xaaju xibaar yi jëm ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay Walf Quotidien yéenekaay bi jiitu ca fajar ci noonu la jiitoo ca tribunal ba yéenekaay bi ne mbir a ngi ni jëm ci jalgati koppar foofe ca brigade nationale bu sapeur pompier yéenekaay bi ne ab gradé ak fukk ak ñeent yoo xamante ne seen loxo tax na ripp googule jalgati yéenekaay bi ne toll na ci téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak benn yoo xamante ne dañ ko joxe jalgati foofe ca brigade nationale des sapeurs pompiers bokk na ci ñooñe ab commandant bu armée ak benn cadre goo xamante ne nga ca ministère des finances ak ay directeur de société ak ñi jiite ay entreprise ña nga ca mbir li ni mel ci jalgati alalu réew mi moomelu askan wi ca brigade nationale des sapeurs pompiers yéeni cabinet ñooñe yoon dina leen déglu ni ki àllarba lay doon ci la ñu fas yéene jàkkaarloog àttekat bi foofee ca tribunalu Ndakaaru Walfadjri Quotidien moo ñu ko yëgee ci xëtam bu njëkk enquête ci xëtam bu njëkk des ci mbirum yoon dellu siwaat na ci mbirum Aïda Ndiong mën ne ca ndungu siin yéen bi ñu xibaar ne leneen lu feeña ci dossier Aïda Ndiong di ñeent fukki milliards ak ñett ya ñu fekk ca CBAO yéen kay Aïda Ndiong moomee fokkaat nañ fa ay coffre-fort yoo xamante ne ay caabi coffre-fort ñoo ne ca biir coffre-fort yooyu le yéen kay bi ne am lu lëndëm crise ci mbirum Aïda Ndiong moomule moo sooke ay jigéenu PDS tàmbale fippu ne daañu jàppal tànk daañu taxawu kii di Aïda Ndiong ma ne ca kaso Rebeuss bu ñu sukkandikoo ci enquête direct info direct la def ba ca kaso nal ne fa lay yeewoo moom meeru HLM ba woon Aïda Ndiong yéeni ka bi dellu suwaat na ci génnub procureur de la République Serigne Bassirou Gueye mi sulli mboot yu bëri ci dossier Aïda Ndiong yéeni ka bi ne loolee nag moo sooke république bi ci jamono ji gësamu na ci googule dossier UJTL ñoom ña ngay sàkku ci yoon ñu gëstuwaat ñeneen ñoo xamante ne mun na doone seen alal lew naam lewul UJTL ma ngay joxoñ baaraam procureur de la République direct info amal ci gëstu bu yaatu ci déclaration procureur de la République ana naka la ñuy saytu yoon jàngate googule déclaration maître Khassimou Touré gis na jotaay avocat Aïda Ndiong kalaame ci yoon procureur de la République ndax la mu gis moo ne daal dafa jalgati lii di secret de l'instruction bu ñu sukkandikoo ci maître Khassimou Touré ci xeetu yéenekaay bi di direct info ci xëtam bu njëkk maître Sidiki Kaba jëriñ ngi ñu dénk wàllub yoon gis ne la procureur de la République wax lu jaadu la ndax tax na ba la ñu doon rumba daal di ko lam-lamee rumeur ga doon ñu bari gindeeku nañu ci dossier Aïda Ndiong moomule direct info moo ñu ko yëgee ci xëtam bu njëkk l'observateur ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci moomeelu Aïda Ndiong mi ñu ne toll na ci ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar yéen cabinet da jot a xew ci opération financière yooyu le ak njumte ya ca jot a feeñ transaction ñam ko doon amale ak itamit déclaration de soupçon ma ñu ne jotu cee feeñ l'observateur feeñal lu bari loo xamante ne jural na ko gàllankoor ay avocat Aïda Ndiong tey jii la ñu fas yéene gindi askan wi ci kumpaf tey jii la ñu fas yéene tontu procureur de la République bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ci xëtam bu njëkk la Tribune xëy sampap laaj ne gannaaw Aïda Ndiong ma ñu tuumaal alal gu lewul ak moomel gu lewul ak milliards yu takku tey jii laaj bangoog kan moo cay topp ci Aïda Ndiong bu ñu sukkandikoo ci la Tribune amal ci gëstu bu yaatu ñi nga xamante ne mun nañoo toftalu ca Aïda Ndiong moomee mayoon ne ci ay tànkam la Tribune moo ñu ko yëggee Le Quotidien ne ci mbirum yoon desandi ci wàllub coowal suuf ak dëkkuwaay yéen cabinet détournement maanaam jalgati feeñ ci ONG catholique mi nga xamante ne ci jamono ji lañ koy tuumaal toll na ci benn milliard ak lu teg ci mbirum logement ga mu waroon a joxe te loole ña doon verser xaalis ba jotaguñu suuf soose jotaguñu seen kër yéen cabinet jiite googule ONG catholique di André Tine ma ñu toppee yooyu le koppar Le Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk Populaire ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci birum médiation pénale mouvement Y'en a marre gis ne loole duñ ko daganal benn yoon ne ànduñ ca tax doonul ngëneel ci réew mi ne mun na dooleel ñi nga xamante ne am nañu yéene jalgati alalu réew mi te dara du leen ci fekk ba tax na ña ngay xamal nguur gi na tegaat ci suuf googule médiation pénale bu ñu sukkandikoo ci mouvement Y'en a marre gis ne ab complot la goo xamante ne nguur gi da ko bëgg a def ci kaw askan wi secrétaire général du gouvernement Kayor Kadduga di Seydou Gueye gis ne loolee complot
diisoo amu ca ndax médiation pénale bi loole waxuñ ci benn yoon ne la ñuy sàkku daal nguur gi maanaam yoon amal liggéeyam bu ñu sukkandikoo ci Seydou Gueye Le Populaire di ñu xibaar ne ñii di ay jigéenu PDS kontaan ñu benn yoon ci doxalinu nguurug Macky Sall lañu jàpp mu ne daal dañoo singali ki nga xamante mooy Aïda Ndiong ba tax na yooyu la jigéen fas yéene bu yëngal wane seen bopp ci tolluwaay dossier gi ni mel Benno Bokk Yaakaar ma ngay amal bilan ne mbirum Aïda Ndiong weesuwul bilan ba ñu mun a taataane ca nguurug Abdoulaye Wade gawoon yéeni cabinet ay avocat maire HLM gawoon tey ji la ñu fas yéene gindi askan wi tey ji la ñu fas yéene tontu procureur de la République réew mi quotidien dellu siwaat na ci tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu koom-koom wàllum xew ndaw ñi yéeni cabinet ci jamono ji xayma gàngoog toll na ci 2 millions ci ay doomi aadama yoo xamante ne ay chômeur lañu xëyuñu gontuñu amuñu xëy noonu la ko réew mi quotidien ne toll na ci 2 millions ci ay chômeur Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk dellu soit na ci dakkalum maanaam njaayum fer gi feray googule nga xamante ne ñoom xotti nañu taret lii di décret ba bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien Le Quotidien ci xatam bu njëkk Le Soleil ma nga ca Diamniadio yéene cabinet fa la njiitu réew mi Macky Sall ne woon ci ubbite hôpital pédiatrique bu Diamniadio njiitu réew mi xam ne la ko yitteel mooy fexe daal ba jox ay jumtukaay yu xereñ yu méngoog jamono bërëb bu fakka yi leneen la mu xamle moo ne daal am nañu yéene ca Diamniadio googee samp fa ab centre de traumatologie noonu la ko xamle moom njiitu réew mi Macky Sall dellu siwaat na ci diggante Dakar ak Pékin mu ngi ci Le Soleil waa sport waaxu dem ca bitim réew Sadio Mané gaynde ga yëglu na yéeni cabinet jural na jafe-jafe Bayern noonu la ko waa sport xam de ci xatam bu njëkk jaloore ga mu def ca gogule match waa sport moo ñu ko yëggee keneen ku def jaloore ca Angleterre 21e journée ba yéeni cabinet Samuel Eto'o lay wuyoo moom la mu may Chelsea ñetti bi yamu dugal yëngal caax ya doon lu gàllankoor lool Manchester City noonu la ko yéene kabi stade xamle ci xatam bu njëkk suñu lamb ci xatam bu njëkk dellu na ci combat Modou Lo Eumeu Sène combat gàngoog yàggatul yéene cabinet la yitteel Eumeu Sène moo dina daal corriger Modou Lo maanaam yemale kii di Modou Lo suñu lamb ne na def ndànk ndax am na yoo xamante ne ñu te yoo xamante ne mun na gane si googule combat te Eumeu Sène war na ci mun a def ndànk njuumte yooyu le piège yooyu le mun a tukkee ca combat gi mu ngi ci suñu lamb yéene cabinet Modou Lo niki àllarba la fas yéene jàkkaarloog tasakatu xibaar yi suñu lamb ne sargal nañu roi des arènes moom Balla Gaye 2 mi ñu jox mbër mi gën a ràññeeku mi gën a mun bëri ci atum 2013 yéene cabinet Balla Gaye 2 ma ngay fàttaliku ne ci carrière am maanaam ci jaar-jaaru lamb la mu jot a def jalo rek mu jot a def ne du musa fàtte jël gamu daan kii di Yékini ma doonoon roi des arènes ci jamono suñu lamb li ñu xibaar ne promoteur yi kontaan ñu benn yoon ci jawriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram Mbagnick Ndiaye gannaaw dogal gamu jël ne fileek 2 weer daañu tàmbale liggéey gu yaatu ca stade Demba Diop dogal gi ni mel jaaxal lool promoteur yi Gaston Mbengue ak ay naataangoom gis ne waxtaan ga ca war diisoo ak penco ga ca war amul laata dogal gi ni mel ne nes nañu seen combat bi noppi te stade Demba Diop moo ko war a dlo ci at mi waroon na xaar ba saison lamb ji jeex mu door a soobu ci liggéey gi ni mel suñu lamb ne promoteur yaa ngi kontaan ñu benn yoon ci Mbagnick Ndiaye jawriñ gi ñu denk wàllub tàggat yaram ci tàggat yaram googe lañu fas yéene tàggatoog yéen ci xibaar suba si ci Walfadjri International lu nuyoo tàggatoo jot na ci leeru jamono 99.0